bismillahi rahmaani rahim addimaag cerveau ci boppam mooy organe bi nga xam ni moom lañ tudde cëru xel moom mooy cëru xalaat waaye dafa am ci biir cerveau di yuur doomu aadama wala yuur ku manti lu manti doon benn région boo xam ni moom mooy def réaction moom mooy doxal affaire yi ci li ñuy doxale lépp borom bi waxoon nañ ñi tuddaloon ñu ko ne kalla la illam yantahi moom wasa waa jooju dëng jooju bu arrêté wul Abu Jahlin la nasfa'an bi nasiyati danañ ko sisir ci càmbargaam boobu par la toupée du front nasiyatin wax ka xam ne kazibatin la xaati'atin càmbarga boo xam ne càmbarga fenkat la càmbarga def ko te erreur la ndek loolu côté boobu moo koy def ina taabira nasiyatin bi kazibatin xaati'atin l'expression bi borom bi wax ni càmbarga boo xam ne càmbarga fen la càmbarga def ko te erreur la musirun lil ihtimam lu jar bàyyi xel la faqad kasafat al abhaasu gëstu yiñ defoon bu yàggul allati ujriyat mu axaran an mintaxatal amaami te mooy jëb hiya nee na région bi nekk ci jëbi ci kanamu cerveau bi al mas'ulata an idarati wazaif muayyanatin fi dimaax nga xam ni moom moo responsable ci ay fonction yu bëri ci biir cerveau bi taqa'u fi jihati jabha min al jumjuma mi nga placé ci kanamu jëbi ci kaagu bopp mi walam yaktasi al ulama wazifata hadhihi al mintaqa borom xam-xam yi yeex nañoo trouvé da nga ne na fonction liggéeyu région boobu illa fi sittina sana al axira boo ak léegi moo sax 60 ans fii na an alquran alkarim fekk alquran moom asara ilayha junjoon na ko leeral ko qabla 1400 sanna lu mat junni at ak ñeenti téeméer wa isa nasarna bu ñu xoolee daaxil jumjuma ci biir kaangum bopp min jihatil jabha ci côté kanam jëbi sawfa najidu al mintaqat al amami di nga la région préfrontale ci cerveau bi foofu lañ koy gisee minal moq ci cerveau bi wa fi kitaabi am na benn téere bi unwaan asasiyaati tasrih téere boo xam ni intitulé bi mooy adresse bi mooy dafa wax ni asasiyaatu tasrih wal physiologia téere bi noonu la tudd nga xam ni adresse bi mooy essentiel de anatomie physiologie ci loolu la jàngale ci wàllu jëmmal benn cër jàngale ko ci wàllu physique ci wàllu dund doomu aadama yata damanu axiral abahas gëstu yi mujj a def xawla wazifati hadihi al mintaxa ci région bi résultat baa ngi ni mu wax ni ina tahdid dawafi'i wa tafakkur li ñu wax la motivation ak intention yépp ci côté cër boobu lay génne wa tafakkur xalaat fi awaaqibil umur lii ngay def loola ciy fekk wa taxtiitalil mudi lal plan pour continuer fi amrin ma damay continuer wala damay bàyyi tax du sa fi fusuusil qismil amami yi ci côté partie bi nekk ci kanamu jëb yi ay al mintaxa al amam wa hiya mintaxatul afkaar wal xawaatir ci la doomu aadamay xalaati encore bil qasrati damaaghiye ci kuus boobu nga xam ne moo nekk ci kanam wa yaqulu alkitaabu aydan annahu fi ma yataallaqu bi kawni hadhihi al jiha côté bi mas'ulun an dawafi'i dégg nga ay motivation al basariya fa innahu yuzannu annaha hiya al markaz al wazifi lil unf dégg nga pour agression yooyu yëpp ci côté boobu lañ koy xalaate idan hadhihi al mintaqatu min al muqi mas'ulun an al taxtit plan booy lal wa an dawafi'i wal mudi bil a'mal as salihah boo bëggee def lu baax awel xaati wala nga def baaxul wa mas'ulun an qawli sidqi la vérité bu nit ki bu dee wax la mu wax moo kon dëgg la awel kazibi wala ay mensonge la ay fen la yépp côté boobu la koy xalaate foofu la nekk wa min al waadih an ibarata nasiyatin daal l'expression bi yàlla waxoon ne càmbarga boo xam ne nasiyatin kazibatin xaati'a tatawaafaxu ma'a shuru l'anatomie bi ñu defar nii gëstu ko pour jàng cër bi ak lu muy liggéey ci mbir mi dëppoo naag alquran boobu dëppoo naag la alquran wax hadihi al haqiqatu allati lam yastati al ulama iktisafaha yaani borom xam-xam mënuñ ko mën a trouvé illa qabla 60 aman lu dul ay jëng 60 ans yi
qad zukira fekk tuddoon nañ ko fil qur'anil karim munzu sanawatin ba'ida lu ëpp ñaata junni at ak ñeenti téeméer kon cerveau mi ngi nii cerveau ji boppam mi ngi formé woo moom cerveau mooy yuur nit ki wala xala rab la wala doomu aadama ci ay cellules yu compliqué yoo xam ñu ngi koy tuddee xalaaya al asbi les cellules nerveuses cerveau ci boppam dafa am ñetti xaaj yu bokkul yoo xam ñooy xaaj principaux yi am li ñuy wax moq muy cerveau am na moqeeq an nuqa al mustatil nee na cerveau boobu ci boppam yooyu mu am noonu ñu koy wax cerveau bi ci des dégg nga moelle épinière am li ñuy wax nerf doon ñoom ñetti ñooñu kenn bokku ci sa morom looy liggéey cerveau doomu aadama nag moom ràññeeku na ak yeneen cerveau yi nga xam ne mooy cerveau yeneen rab yu dul doomu aadama parce que cerveau doomu aadama ci jameetar bi par rapport ak jëmmu ji moo ëpp cerveau lu dul doomu aadama ak jëmmam dañuy seetlu ni cerveau ci boppam moo formé li ëpp ci yuur doomu aadama benn organe bu rond la comme bal nekk am ñaari xaaj yu tolloo benn bu nekk mi ngi nekk comme forme xaaju bal seen diggante nag ay poroxndol ay xar-xar nekk ci diggante bi nga xam ne jaxasoowuñ dañoo séparé wu kama anna sadha kulli min nasfayni ghanin bi talafif amiqatin wa adida wa mumayyaza nee na cerveau ci boppam am na fonction spéciale parce que nit ki li ma toog ba yàgg mu jëli dara wala mu sentir dara ci cerveau am la koy defee nee na parce que nee na cellules yi nga xam ñooy cellules nerveuses yi ñoom ñooy recevoir lu doomu aadamay sentir yu bari yu bokk bu ko defee dañ koy analyse te defee ñu daal di yónnee ay njàngale ci cër yi nga xam ne ñoo nekk ci yaram bi ala sabil par exemple boo gisoon tey ñu taaj benn ñam ñu leen ñamu añ la teg ko ci kaw taabal ji dégg nga photo jëmmi ñam bi day tappiwu day affiché ci cerveau bi ci sa ñaari bët yi la njëkk affiché ñaari bët yi nag mooy yónnee information ci centre bi nga xam ne mooy centre gis bu ko defee yow ci ngay door a mën a trouver ne lii ma gis nii dégg nga ñam bu ñu war a lekk la bu ko defee cerveau bi daal di jóg nag pour yónnee ay njàngale ci cër yaram bi ne leen encore kenn ku ne mu wax la sa activité ni nga war a def ko defee ñu daal di jóg def sa liggéey pour nga mën a añ ci ñam boobu nee na cerveau ci boppam liggéeyam bokk na ci organiser mouvement yi nga xam ni cër moo koy def bépp action volontaire yaa ko sa coobare yu muscle yi cër bu ne rek kooku cerveau mooy yor responsabilité boobu fa harakatul adalatina asna almasi bi ngay dox wala bi ngay daw wala bi ngay bind yépp ak yeneen yépp cerveau moo koy orienté di guider cër yi pour ñu def loolu yaqumu ad-dimagh bi jami' al-wazaif al-aqli lépp lu doomu aadama def ci xel kooku mi ngi jaar ci cerveau bi aywa boo dee xalaat wala nga comprendre wala nga xàmmee affaire yi wala mën a lijjati ay problème wala toog di fàttaliku dara wala jéem a xarañ ci benn liggéey wala artiste ak yu xam yu ma doon lépp cerveau bi la mooy orienté nan lañ ko war a defee donc cerveau ngi nii dafa am benn côté ci côté ndeyjoor bi ak ci côté càmmoñ bi kenn ko dee informer sa moroom ñu bokk liggéey ànd liggéey donc cerveau boobu ci boppam boroom xam-xam yi dem nañ ba gis ni cerveau ci boppam moom mooy contrôler mboolem activité yi nga xam ni nit ki da ko def ci volontaire am moom la neex mu def ko ak li ngay sentir yëpp donc cerveau dafa am benn ay centre yu bëri benn bu ne am na lu la jagleel ne moom ngay war a liggéey ci wàllu activité doomu aadama cerveau ci boppam dafa am benn centre spécial boo xam ne pour gis nga xam doomu aadama ci lay gisee ñu tudde ko dégg nga nee na le centre de la vision nga xam ne bu fekkoon ne tey centre boobu dafa am lu ci yàqu dara benn doomu aadama feebar mu laal côté boobu wala benn accident bu ko defee kooku day ñàkk gisam dootul gis dootu mi nga xool borom xam-xam yi déterminé nañu ni fonction lu war a mat fukki centre mi ngi ci cerveau benn bu ne am na looy liggéey ñu tasaare ko ci ñaari côté yépp nag mu am encore la ñuy wax dégg nga moelle épinière bokkul ak cerveau bi moom mi ngi tàbb ci ron cerveau bi ci la nekk moo am na liggéey yu bari lu muy def ci doomu aadama bi tey mooy tax doomu aadama ci boppam mën a équilibré li muy def ak li nan la koy defee yooyu yëpp
dégg nga moelle épinière boobu da ciy liggéey am na lu ñuy wax an nuqaa moom mooy neer organe la boo xam ni moom moo jokkale diggante cerveau bi dégg nga ak dégg nga moelle épinière bi donc jaar nag ci yaxu digg ginnaaw bi ñoo xam la colonne vertébrale donc lii dem ak li ñëpp foofu lay jaar ci wàllu information ci yeneen cër yi dem fu ne ci yaram bi kon lépp yàlla bind na doomu aadama préparé ko ay appareils yoo xam ni ci la doomu aadama yi dunde man di xalaat def ci coobareem man di liggéey man di bëgg man di bañ man di lépp borom bi xamaloon nañu nag am na benn côté boo xam ni ndeke waa jooju doon tëkku yonent bi alayhi salaam borom bu wàcc xamal ñu ne moom mii day moom mii bu moytuwul borom bi ne la illam yantahi la nasfa'an bi naasiyati naasibatin kaadibatin qaatila xool ba borom bi wax li tabaraka wa taala ci alquran dem nañ ba gëstu ko ci ay appareil xool yu sërfu doomu aadama ci côté bu nekk def ko ay jàngat ndeke borom bi ni mu ko waxe woon noonu la demee yonent bi alayhi salaam jot li ñu ko kan moo ko wax borom bi tabaraka wa taala moo ko wax yonent bi alayhi salaam mu jot li ñu ko kon li waxu kan la waxu borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo bind te moom jaam